man soxlawuma dara xam nga lu ma bëgg ma waxaat ko tey laa koy gëj a wax nag ndax wax ji bu baree day niroog ngistal te yàlla bëggul ngistal dama ne wa laqad karamnaa banii aadama la yàlla wax wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdiilan du loolu la yàlla wax loolu neex na yàlla ne li ma bind nit laa ci gën a bëgg tuuku waxul jullit de laa tijaaniyiina wala qaadiriyiina wala laayeeniyiina wala ibaadu rahmaan wala falaax wala chia wala li mu wax lu yomb la wa laqad karamnaa banii aadama être humain da yàlla wax ne maa ko fonk bu ko fonkatul nag yaa xam waaye yàlla kii bokkaale yàlla sax ñor na yàlla moo ko bind li nit di neex neex kuntum xayra ummatin moo ko daax uxrijat linnaas yàlla ne li ngeen di baax baax yéen xeet yéen jiitu woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën lu tax lu mel ni imaam maam góor li muy def ni taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuuminuuna billahi wa rasulihi boobu neex na bokk ci deretu yonent bi te ci laa bokk neex na de wala ndax garanti ba ca nekk moo tax li muy neex neex su doon yàlla ba muy bind day tàggoo waaye yàlla du tàggu kenn yafalu maa yashaa mooy bind lu ko neex wallahu yaxluqu wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyara fi amrillahi waaye waxin la bu doon yàlla kenn ku ne daf lay tàggu ba mu lay bind na na loo bëgg a nekk dama naan ko yàlla nekk nit neex na bokk ci xeetu yonent bi neex nekk sëtu yonent bi neex na waaye li muy neex neex baal naa la ko man kon loolu lay wax yàlla bu ma nee loo bëgg a nekk man ko as mbant su tuuti boo jël rek xiiral ku ñuy wax Malick Fawad mu jaarale ko ci biir ñoom sànni kooku laa bëgg a nekk man bant boobu man bant booba laa bëgg a nekk bu mu jeexal sotti ko sax na ko jaarale ci biir ñoom ñaari yoon rek sànni keneen for ba ko muy jeex man bant booba laa bëgg a nekk waaye bëgguma nekk ci nit ñu nekk dara kon